journaliste la lu mu taxaw. nekkoon Jeune Afrique. wér na. ñëw biir Yerim Post. te jariñ nit ñi ci xabaar ak yow mel noonu. xabaar yi lan xabaar yoo xam ne korog bi ñu ko dayalee gis nga la muy wax xabaar yoo xam ne da ngay dégg mu la ay këru xibaar bi am na ay enjeu am na ay nanga am na yoo xam ne doo ko mën a wax tappale foofu la tàmbalee nit bu jubee transparence day am xibaar da nga koy joxe mu wér mais doo fa nekk naan daa am yoo xam ne doo ko mën a wax ci nit ku jubut buy wax rek nga xam ko. am na loo xam déontologie lañ wax ñoom. déontologie ku ko tëgg. ndax dañ koo sukkandiku ci alxuraan juumte bi gën a rëy mi ngi la baat boobu la ñuy naxee nit ñi naan déontologie yooyu baat yooyu tubaab bi ñoo ko créé chaque jour noonu la ñuy def dañuy jël ay baat teg ko ci la ñuy naxee ñëpp nax waxe ñooy la déontologie nangam lan mooy déontologie ñu bëri xamuñ ko ci Sénégal déontologie ak déontologie bi ñu koy bind éthique boobu ñuy wax fan lañ ko sukkandiku est-ce que ñun dañ koo sukkandiku ci liñ gëm déontologie fi mu toll nangu na nga tëral say nax ba am dara nangu na lool ndax ñun suñu diine may nañu lool ah waaw kay déontologie googu ñuy wax fan lañ ko wéer laaj leen lool fan mooy as la wax fuñ ko wéer wéeruñ ko ci alxuraan de tubaab lépp matérialisme la xaalis lay xool waaw xaalis lay xool noo ko yoon woo jaar am ko baax na ñun loolu du suñ gëm-gëm ñun dañuy xool wutin waaw yonent bi alayhi salaam dafa am nu ñu jàngale wutin dafa am nu ñu sañoo jaay sàngal te foofu ayewuñ ko kon luy déontologie xeetu ndax yooyu naan déontologie te yooyu bokkul ci suñ loolu bokk maam ay déontologie boobu ñu fay jàngale bokkul ci suñ mbatit ñun suñ mag ñi am na leneen luñ jàppale tas xibaar am na nuñ ko daan defee waaw daan tas xibaar boo xam ne intérêt du ci am tas xibaar ak joxe information ak propagande bokkuñ ak bëgg a dund ñett yooyu bokkuñ am na yoo xam ne bëgg a dund la nga xam ne yow li ngay wax da ngay segg fii ñu bëri boo gisee ay dëgg duñ ko mën a wax mooy fi ñu toogee ak li leen di dundal ñoom yooyu la ñuy sóor bu ñuy wax mooy tax li war a génn dëgg gi du génn dafa am lu ñuy wax am lu ñuy bàyyi tappale kat mooy waxee noonu mais nit ki bu dee kenn compalu la da ngay wax dëgg rek yàlla bu ñu bëggee nax sax dañuy jël làkk yi la ñuy teg lan moo tax baatu déontologie boobu duñ ko wax ci wolof luy déontologie kenn du la ko firil man du ma dugg sax di ko jéem a firi mais ñoom kenn du ko ci firi maanaam logique bu ko tubaab dee wax logique baatu logique mooy firi science est-ce que kon amuñu seen xel seen jubluwaay bi ñu bëggoon mooy maanaam nit ñi jàng ngir mën a naxante képp am nañ kon agsi nañ seen jubluwaay yegg si nañ foofu léegi nag xeetu Cheikh Yérim googu ñooñu dafa nekkoon nit ñoo xam ne dañ leen a nawoon ci réew mi ci dañoo dégg tubaab loolu lañ leen naan nawee ak a dégg tubaab maanaam ak a mën a bind yooyu laa la bëgg a xamal ne amul réew mu suqali ko tàmbalee foofu ci ay diw laa dégg laa ko réew ñooñu doxaluñ ko réew ñi koy doxal mooy ñiy defar dara tey jii kan moo ñu defaral Sénégal kan moo ñu mën a defaral portable ku ñuy defaral caméra bu yàggul Sénégal man bi ma am na ku ma woo barki dem koo xam ne Ziguinchor gi la dëkk defar na ko oto boo xam ne ab Sénégalais moo ko defaral boo xam dawale ko Ziguinchor ba Dakar bi kooku ñu ngi koy seetaan nguur gi di ko woo France ñooñu boo nguur jugoon bëgg a dimbali kooku France mooy lànk xalaatu ko déedéet France lii maa la ko wax noteel du ma sa nangu ñun ñuy xalaat jéem a defar portable wala réseau bii Orange ñu jéem koo moom wala suñu jëfi bopp loolu xalaatu ko tax parce que loolu bu amee ñu tàmbalee jub bu yàggul am na ko dalal ci kippaan koo xam ne xam-xam yegg na ci tey buñ ko bàyyi woon ak réseau yi ay internet mën naa samp loo xam ne nii ñun weer wu dee kenn ku ne mën ngay connecté wu nu la neex te weer wu dee li ngay fay du ma téeméer tam am xam-xam bi tam ñaan ndigal ci càmm gi mooy état bi bataay kenn mosu koo may ndigal parce que arrangé wu leen ki ñuy wax coon ñaa war nga koy dégg projet boobu mu fi amoon ak ñoom Akon pour mën ñu di ñu indil courant te nit ñi duñ fay bi mu ko waxee Macky dana ko xaar diglu ma ba tey jii projet boobu noonu ñoom ay Mali lañ ko yóbbu Burkina ak yeneen réew yi bàyyi Sénégal lu tax mooy lii ma la wax nii France du ma sa nangu loolu du ma sa nangu ñun ñu xalaat jàll ndax loolu arrangé wu ñent lañ am ak France amuñu ak moom benn jafe-jafe liñ bëgg mooy mu bañu ñu doxal suñu bopp mi ngi mel ne yow mi nga yor sa kër rek waxtu bu de ma ñëw ne la nangam nga war a joxe dépense nii ngay def mais bu yàggee ma sonoon la nit dafa bëgg moom boo xam ne dañ ko war a bàyyi danga may bàyyi ak sama kër ndax ma doxal ni ma ko yëgee mais fi mu toll France biñ fiy jógee biñ notee réew mi dañoo xaatim yu yéeme ba fi ba tey moo fi nekk ba tey moo ñu téye fii may wax ak yow nii moo ñu téye lépp luy économie réew mi koom-koom yokk gi wet boo jël na moo ko téye bu ñu bàyyee ñu dem te ñaar yii da ngay dégg Sëñ Abdou Lahad Ka ku jàmbaate ko wax réew mépp réew moo xam ne làkkut làkkam nekkut lekkam maam la muy dundee maam la muy dundee faaw dañ ko koy indil mënu koo defaral boppam
la muy jàng xam-xam ba muy jàng làkku jàmbur du moom du mën a jëm kanam mënut a jëm kanam te ñun suñu lekk dañ koy jéggaani xam-xam bi dañ ko programme yi ñu teg ak tubaab bi moo ko fi teg bu yàgg fi mu toll ñun bi ñuy jàng école programme bi ñu jaar ki la jàngal ci la jaar lu xoromoon ko te boo demee tey France wala nga dem Belgique wala Allemagne ñoom ay ñetti at wala par ñaari at ñu dañuy sot programme dañuy xool liggéey bi marché bi lu mu laaj marché bi lu mu soxla ci ay yan xeet nit la soxla ñu ñëw teg programme boobu pour mën a tabax yooyu génn ko Amérique noonu la ñuy dundee mais néew na système bu amoon fukki at ñaar fukki at tey jii boo demee ci école arabe yi leen doon jàngale ñaar fukki at fanweeri at moom la ñuy jàngale soppikuwul yow fi noonu li ngay jàngal xale yi moom la la jàngaloon man mii wax yow sëñ bi noonu te boo demee ci réew yi dox demewul noonu waxtu wu ne dañuy càmbaraat seen programme di xool adduna bi fan la toll yan xeetu nit lañ soxla tey pétrole génn bu doon tubaab bi fii dañuy daal di sos école yoo xam ne pétrole lay jàngal ngir doomi réew yi man Amérique noonu la ñuy def mais ñun programme boo xam ne du soppi moo lay wan mënu ñoo soppi ko comme li ñuy jàng du soppi ko nan la ñuy soppi ko ñun waaw mooy làkku jàngur bi ndax moo tax may la buñ jàng woon ci làkk bi ndax da nga gis lu yéeme Einstein ki ñuy wax Albert Einstein borom xam-xam boo xam ne ci wàllu li ñuy wax xew-xam te mooy physique daanaka moom la ñuy wax mooy seen papa wet googu bi muy xale rek dina ci école bi la tàmbalee di laaj yu yéeme ab jàngalekatam mais lu ko may loolu làkk da ko doon waxanteeg moom ci allemand mais bu doon tey allemand la dégg ak xel ma la muy rëy ñëw ci classe ñu koy jàngal français wala anglais ndax laaj yooyu dana ko laaj te vidéo yi da ngay gis ñu koy tasaa ci YouTube naan Einstein dafa ay man Sénégal fii am na ñoo xam ne mën nañoo jàngal ñooñu man gis naa fi xale yoo xam ne seen xel mi ni mu rëyee mais buñ duggee école yàqu parce que fii ñun suñu xale yi ku ci neex xel booy duggee école sa xel di yàqu parce que da ngay dugg ñëwee la déedéet tegal ne yow da ngay seetlu xale bi laaj yi muy laaj ci kër gi ak xarañ gi mu xarañ mais bu duggee école comme ci programme dañ naan ko taxawal xalaat yi yoonu xalaat na taxaw léegi xalaat yaa ngi fii la jëm suba tey am nga histoire bi da nga koy mbokkal suba am nga devoir nga dem guux di ñëw di yàbbi kooku nu muy xalaate doo tala xalaat moo tax nag ñi jàngut gën a mën a booy xool wàllu xarañteef yii ñi jàngut ñoo koy gën a mën a defar ci réew mi oto bi ma la wax sànq misaal la ci te pourtant réew mi am na ñuy jàng ay électronique ak mécanique ana luñ defar duñ defar dara parce que dañ leen ne nii ngeen di xalaat tegal na leen ay programme ba fii ba fanweeri at yow nii ngay xalaat fanweeri at nag boo génnee sa dund lu ca des moo tax suñ gis nga suñ gone yi di génne ci université yi man nekkoon naa fa na ñoom kuy yambar ñoo la gën a yambar dara mënuñ te li gën a garaaw mooy yambar gi ne ci ñoom ba duñ nangoo yëngu parce que magum jëm 17 boo xëyee dem toog ci table ñeenti waxtu bind boo pare ub dem te daan nelaw ngoon nga ñëwaat bind nga def ko ay at kooku boo maa ngi am yambar ngay doon saal bii bu doxoon nuñ ko defal ñooñoo ne xas ci dëkk waaye ndaw ñu mel noonu ni ñu tabaxee réew moom mënut a dem kanam léegi nan lañ mën a c'est que dëgg googu foog ñu koy waxante nax dëgg googu loolu man li ma ci gënoon a bëgg toog ak jëwriñ ay ministres yi yor wàllu mbir mi ne ko nii ni ñu war a jànge neen na la teg programme bi misaal Touba fii am na école yoo xam ne ñun ñu ngi ciy xalaat te ñu ngi ciy liggéey maa ngi la wax sànq ni ñuy jàngalee ci dënd bi jàngal nañ ci ay saa Touba tey yu bëri ay junni ñoo xam ne jàngal nañ ñun wolof ban mën koo bind te bo li mooy solo si mu am ñii topp tey jotaay bi ñii topp jotaay bi ndax mas ngeen a am ñu ko toppee noonu déedéet sakkan gi sakkan ak itam dafa duun ni ñu ko topp tey dafa duun nga xamante ni mën nañoo jàpp sax ni tuuti connexion bi xaw naa am jafe-jafe waaye ni wax ji leere nag moom nga xam ne moom la ñuy dégg ak ni muy xaw a rawanteeg yow ñun suñu image teewul nit ñi dañoo connecté jox gëdd jotaay bi tey jotaay boo xamee gëdd goo xamante ni yéeme na yéeme goo xam ni kon ñun li ñu sàkku ci ñoom itam li ñu am ci ay laaj nañ ko teel a yónnee nga mën cee tontu ndax ñun dañuy jàngal ndax ñu day laaj yi ñu gën a soxla ndax mooy ñi nga xam ne nii ñu gisewuñ ko ba ma indil leen ay leeral ndax ñun ñëpp ñu bokk xalaat man loolu laa jublu du mbirum xuloo mais dama bëgg rek ñenn ñi li leerul seen bopp nga leeral leen ngir ñu ñëwaat ndax ñun ñëpp ay Sénégal lañ waaw ndax ñun bi ñu nekkee léegi Sénégal a ngi bëgg a ami fan ba léegi nii làkk yi ñuy làkk ñu ngi koy làkk waaye ba léegi wax nga ni mënaguñoo taxawal dara mënaguñoo def dara léegi kon soo bëggee ñu jëlee ñu ci wee làkk nga xamante ne lu fi taxaw lu fi tabax ñoom ñoo ko def su dee aéroport yi su dee leneen ak leneen portable lépp ñoom ñoo ko def ñun li nga xamante ni bañ ko amee léegi dafa yàgg ci suñuy làkk mënaguñoo fexe ba def dara mënoo fexe sax ba làkk ñu ni bii làkk moom lañu war a làkk nga bëgg ñoo indi foofu itam ñun dañuy xaw a jaaxal waaw làkk loolu tax maa ngi ko doon wax far éggalewu ma ko maa ngi doon wax ne réew moo dem am na làkk yi fa am France am na làkk waaye xam nga nan lañ def biñ demee ba war a jàng dañoo xool làkk wa nga xam ne ñu ëpp ca xeet wa moom la ñuy làkk ñu teg ko yaa ngi bëgg indi problème
xaaral ma eggale loolu indiwu coow. France làkk yu bëreen fa woon maa la ko wax sax nee la France ñoo ñëppi làkk. ba ñu waree développé dañoo dépassé xeetu xalaat yooyu naan sama làkk ak nangam. wolof tey du làkku xeet de. loolu ñu bëri na wolof du làkk wolof weesu na fi ndool ay làkki xeet. Vous écoutez Leral Radio. tey bu pël toogoon fii séeréer joolaa nangam wolof la ñuy wax. lu tax Macky Sall bu defee discours ci français bu noppee ci wolof la koy wax pourtant boo demee sax Macky Sall du wolof mais pourtant ci wolof la koy wax. émission yi ëpp doole ci télé yi yàlla yi ñu gën a topp ci lënd bi wolof la. ku fi def émission français kenn du la seetaan parce que ñi ko dégg bëriwul. weneen làkk noonu loolu firiwul ne làkk moom gënante amu ci. wolof gënut ay séeréer gënut arabe gënut anglais waxuñu foofu mais réew ngir ñu dem dañuy xool li leen arrangé ñu teg ko daal di jàll. France noonu lañ def dañoo xool ne français moo nekkoon làkk woo xam ne ñu ëpp ca ñoom xëy na ak buur yaag yooyu moom la noonu làkk ñu teg ko nañ teg français waaye firiwul ne beneen làkk amu fa woon de yeneen làkk ña nga fa woon nga xam ne xale da daan jàngi ci biir France dem jàngi ñëw say waajur dégguñ français xam ne France gi say waajur dégguñ français nga xam ne xale yooyu ñoo daan jàngal seen waajur yi français boo demee tey Chine gii làkk yu ñuy wax mandarin ci la ñuy jàng mandarin nekku na mandarin rek moo nekk Chine lu ëpp ay téeméer Chine li ñu ëppee làkk mu nee su ko lim te pourtant dañoo jël mandarin teg ko lu tax mandarin moo fa ëpp boo jëlee Rwanda gii gu yàgg nga xam ne Rwanda am français lañ doon jàng ne ñun bàyyi nañ ko ñoom yàgg na Rwanda moo ñu raw bu njëkk boo ma saan gis ku wow ko da nga naan ab Rwanda raw nañu de xaw ma yëg ngeen ko mu yëgu leen ko waaye raw nañu bam ñu rawee yàgg na Rwanda raw na Sénégal bu yàgg lu ko may. ci sa mandaxeem wala mandaxeem mi nga xamante ni. ay xayma yu ñu joxe ci adduna bi. nga adduna bi waxtu nga da lay wax réew yi gën a jiitu. Rwanda ci la bokk yi gën a. jeex na mi ngi noonu. Rwanda tey jii bokk na ci réew yi gën a développé ci Afrique. lu leen ko may mooy. lan moo leen ko may xam nga boo ñun fu ñu juumee mooy. Yérim Seck doon na ko wax naan loolu bu ñu ko tàmbalee bëgg a jàng ci wolof dañuy tardé ay génération déedéet duñ tardé. développement pour nga am ko xaaral ma eggale développement ngir nga am ko foog nga fer mi ngi mel ne yow nit ki bu amee doom xale bu tollee ci war a fer xale bu tollee ci fer nu muy def da ngay gis bopp bi di métti muy wàcc loolu bu taxee nga ne naa ko joxaat ween bi yow ray nga ko maanaam réew pour mu développé métti woowu foog mu jaar xale bi ngir mu fer mën a lekk ci ceeb beeg yi ci des faaw nga gis biir bii métti bopp bii métti ñu yóbbu hôpital ñu àndaa jafteeg nangam loolu la ñuy wax transition mooy nit bu jógee ci étape bëgg a jàll ci beneen daa am métti yu mu war a laal ñun Sénégal fi ñu doon buñ bëggoon a samp sax wolof yi tàmbale ci jàng danañ xaw a sonn mais nag xaw a sonn googu day tax nga nañ arrière comme damay sonn rek nañ arrière toog fan tooga moo ñu dal di mi ngi mel ne tey jaam bi nga xam ne dafa ne ci moom la Cheikh Anta Diop di wax ñun dañoo tàmm njaameel maam not gi ñu not dañ koo tàmm ba day mel ne tey jii ñëwee la ñu notoon la am yàgg ñu yeewi la kii la not sa njaati nga yeewi la nga dem ba ci bunt bi xool ndax am nga fi téeméer at fii rek nga xam nga xool xamoo fooy jëm nga dellu si waat daal da ngay gis ne yow mu not la moo lay gënal nga dem ñun moo ñu daal fi doon tàppee yëpp ci kaw réew mi loolu la ñuy wax da ngay dégg ñu naan booy wax naan ay nañ jàng nañ def nii nañ jël suñ dañuy ragal dañ naan yee déedéet parce que ñoom mooy jaam bi nga xam ne dem na ba ci bunt bi xamul fu mu jëm mun a naa delluwaat ca njàngal da ngaa mais ki dëgër fit ndax day génn mbëkkanteeg naaj wi dox sonn mais sonn boobu après ci nga amee dara kon foog ñu sonn Rwanda bi muy tàmbalee fer gi ma la wax ci xale bi misaal la ko bi Rwanda di fer ci ni mu doon doxee bëgg a jëm ci développement jamono yi ku ne xam na Rwanda da ngaa gis nit ñi di dee seen génocide ba fa am ay jafe-jafe nit ñi di leen reeta nangam mais gis nga bi loolu jeexee ñu mel ne xale bu feree rek day tàmbalee lekk ceeb maa fee ñëw supp kaaña lépp di neex ci moom ñoom it noonu lañ tàmbale ci leen tàmbalee jug di tabax ñoom seen président bi bi ñu gisee ne français doo ko ñu àndal jël teg seen làkk woowu ñuy wax Kinyarwanda jamono bii moom la ñuy jànge ci primaire bi jël anglais teg deuxième langue nga xam ne bala ñoo laal anglais sax da ngay dem ba secondaire xale buy jàng moom seen làkk bi ñuy wax Kinyarwanda am ñuy wax Kinyarwanda moom la ñuy jàng boo demee tey Afrique du Sud africain seen làkk woo dañ koy jàng Swahili nga dem Congo pays africain yi jiitu léegi yëpp dañoo tàmbalee jàng ci seenu làkk léegi lan moo tax yow nga jékki Vous écoutez Leral Radio. nga jékki-jékki soobu ci wàllu wolof waaw liñ naan déclic ak tamit fan nga jànge ak lan nga jàng ba tax nga jékki saa rek ñëw soobu nag ci wolof bi nag waaw man li ma ci dimbali mooy mos naa wet gee wetu français gee jaar naa ci université Gaston Berger laa doon jàng jaar naa ci kon bu ma doon kon bu ma doon ŋaañu France kon sama bopp sax laay ŋaañu parce que jaar naa ci kon dama naan maa ngi yàqal sama bopp waaye damaa xam ne fii mi ngi mel ne ma jaar ci yoon fekk fay jaar gis nañ yoon wi amul njëriñ ma del si yow nga bëgg caa jaar maa la demal kon man dëgguwuma bu dee damaa dëggu dama naan la soxna si soxna naan la sax soxna mi dama naan soxna mi bul jaar fee
bu dee dëggu naa waaye bu ma dëggu dama lay gëmal ne fee neex naa nga jeex jaar gi ma ci jaar gis na amul njariñ moo tax may bañ suñu xale yi ñu leen di sonal di leen jaar la ca yoon woowu amul njariñ kon français bi foofu lay jëm bu dee arabe bi itam yow seetlu ko yow jàngalekatu arabe nga bagu arabe bi tey ñu indi ko franco arabe bi est-ce que yow boo ko amee mën ngaa suivre médecine moo def médecine jàngalu leen mathématique munoo def biologie maam métier yu garaaw yi doxal nit ñu ngi def yooyu jàngalul la yow ay taarix ak ay yooyu la lay jàngal tey jii même boo génnee Sénégal dem Égypte sax wala Arabie Saoudite yooyu nga fay suivre mais munoo suivre ay économie ak xeetu jëm déedéet wala kon da nga defaat beneen formation ngir mën faa dem kon ñun ñii ñuy génneel ci école arabe bi lan la ñuy jëriñ wax am réew mu dem dañoo war a génne ñoo xam ne dañuy xalaat nan la ñuy defaree téléphone caméra bi ni ñu koy indee nan la ñuy génnee téléphone ni ñuy defaree ngeska xoole ñun bulu bii mooy saal bulu bii lépp fu ñu doon defaruñ ci dara ñun bulu mooy saal télé beeg ngis kay lépp dañu koy jég réew moo xam ne yow loo yor ba ci sa biir néeg fa ngay tëdd ak lépp da nga koy jégaay kooku fu mu jëm mooy da nga ne wàcc rek ñu lay defaral ki lay defaral ndax foog mu fi mu dool tubaab bu la defaree téléphone foog mu dugal ci mbat itam mooy li ma waxoon sànq ci téléphone buy tàkk day tàkke ay musique ak i way yooyu mooy seen mbatit ñoom ñu ngi la koy solaale te yëgoo ko bu dee tey misaal arabe yoo ko defar arabe bi da ciy dugal ay wayi arabam bu dee anglais bi da ciy dugal ay wayam ñun buñ ko defoon téléphone buy tàkk alxuraan lay tàkkaale wala mu tàkkaale xasida loolu am na lu muy def ci nit ki sa téléphone saa suy tàkk xasida jug wala alxuraan jug loolu bu yàggee am lu mu def ci yow image yi tamit boobaa di doon image yu baax ay ka nangam ak nangam boobaa dañuy mën a jëm seen xeex kon lan la ñu dugal làkk yi ci njàngaleem réew mi wala da ngeen di yem rek ci seen suñ xeex moom benn la lenn la ma leeral ko mooy ñuy jàngal xale yi xam-xam ci làkk réew maanaam xam-xam bi leen di jàngale nañ leen koy joxe ci làkk bi nàmp loolu mooy li xel na léegi nag teewut buñ demee ay secondaire ak yeneen kii mën nañ di jàng anglais français ku bëgg a jàng arabe di jàng nangam ñaari wet yëpp boo jëlee loolu mooy li gën a gaaw wetu diine nit ki boo koy jàngal diine ci làkkam moo gën a gaaw loolu moom ñëpp caaf nañ ko maam essayé nañ ko caaf ko ba xam ne lii moo gën ñi ci dugg xam nañ ko wetu français bi itam ñi jàng xam nañ ko xam nañ ne fi dool yoon nit ki nga jàngal ko mathématique bu yàggul yaa ngi ci gis ay vidéo yi gars yi wane nit ki nga koy jàngal mandaxe li ñuy wax mathématique ci wolof moo gën a gaaw fuuf nga koy jàngal ci làkk mu xam moo tax ay prix yi ngay dégg ci àdduna bi mënuñ koo jël mais ñun buñ tàmbale woon jàng wolof maa la xamal ne bala ñoo dox fukki at prix yooyu dañ ciy am da ngay dégg ñu ne nangam am nañ prix yooyu pourtant nekku ne ku jàng français rek moo koy am japonais da koy am ab anglais da koy am kenn ku ne xam-xam ba dañ la koy jàngale ak italien bi ci làkkam lañ ko koy jàngale anglais bi ci làkkam japonais bi ci làkkam waaw lu tax ñun duñ ko jàng suñu làkk ko war a jàng ci wolof te buñ ko jàngoon ci wolof weesu nañ fii fépp coono bii di ñu dal fi mu toll boo seetloo réewu tubaab bi xale yi buñ amee fukki at ak juróom dañuy jàng boo leen liggéey xam nga lu leen ko may booy jàngee sa làkk doo sonn de di mbokkal ak tari yi coono bi ñu am da ngay jàngale ba pare firi ba yaakaar ne xale bi xam na toogaat naan la Soxna Aminta nangam lu muy firi Soxna Aminta nangam lu muy firi ngay répété ngay waaw ndax bu doon wolof coono boobu la ni am kon yow mii rek mën ngaa firndeel li may wax ab jàngalekat tubaab tamit bu toogoon fii même wax ji la lay wax tey ji ab docteur woo na ma di ci waxtaan ak man man sax am naa yéene liñ jàng ci médecine lépp ñu firi ko xoola fi mu dool docteur yi bu ñuy waxtaan ak ñiy faj jafe-jafe la ñu am xam nga lu ko waral ñoom liñ leen jàngal dégguñu ko ñu ci ëpp baatu français la ñuy téye nii bu ñuy wax ak yow naan la ay bon feebar yow sa kii bi tuberculose nga am cause yi ko waral yow maire yi ngay waxal dañoo xam loolu bu ko defee te fajkat ak ki muy faj dañoo war a am benn jokkoo benn alaax mais bu dee yow li ngay wax nit mënu koo dégg moo léegi ab médecin bu ñëw di def ab conférence dana ko def baagal kenn du xam ne am na médecin bu ko mën a def man dama koy jël ci suuf waxtaan ak moom na ko li tax gars yi joxuñ intérêt sa waxtaan yi mooy li ngay wax lañ xamut yaa ngi wax di tudd ay baati tubaab ay terme technique di ko jëfandikoo nit ñi xamul li ngay wax te faj booy faj nit ki bëgg wala laaj sa boppay metti di wax ci yeneen làkk nu mu koy xamee kon ñoom xam-xam yooyu buñ ko yàkkoon faj sax mooy gën a yomb kon ñëpp a war a jàng wolof soxna Aminta bii tey bu duggoon ci kippaam yi jàngal ko wolof li nga xam tey xam ko ci téere arab xam-xam yooyu da nga koy daal di yàq loolu dong la de yéeme dootu fi am dootu ma la yëpp doo ma yëpp la nga xam ngay yàq ci wolof ma xam ko dama ne nga ne ah ñu jege fi mais xel nanguwul ndax làkk yooyu dafay des ba tey loolu xel na koo nangu. léegi ci doxi jéego kon nag ngir lii ngeen jëmoon. ñu ngi ciy doxi jéego yi mag a mag a mag moo tax téere yu bëri tàmbali dañ koo fii tey boo duggee ci biir kippaango gi dañuy jàngal nit diine ba mu dégg ay farataam ak lépp ci wolof loolu am na fi loolu tàmbale na man mii dama koy jàngal da nga dugg ci biir kippaango gi nit ñi am na ñoo xam ne sax ñu ngi leen di jàngal xarala ci biir kippaango gi maanaam wàllu xarala yi
xam ne ci wolof dañuy xool ku ko man jàng ko ci weneen làkk ñu ne ko yàkkal li nga jàng mu yàq ko jàngal ko ñeneen ci wolof ngay gis ñooñu ni ñu koy teelee man am na xale yoo xam dama leen doon commencé di leen jàngal mandaxe ci wolof nii mais te jaaruñ ci école yi mais ni ñu ko dégg xale yi jaar français sax dégg buñ ko noonu gis na kon buñ ko doon jàng ci wolof kon jógee nañ fii bu defee réew mi day daal di jëm ca kanam xam-xam moom day doon lu jàppali te ci kanam tuuti boobaa nga gis lu ñu war a defar mën nañ ko defaral suñu bopp mais fii ñi ngi jànge ci làkku jàmm duñ defar dara ndax yow mi yaa ngi jàngale arab xam nga li may wax gone yi ngay jàngal xam nga du ñooy defari portable duñ defar dara loolu moom yéen ñi jàngale xam ngeen ko seen bopp man mii jàngalekat français la damay jàngale ay français ay langue damay jàngale mathématique man mii tamit xam naa loolu man ñi may jàngal maa la gën a xam ne mënuñoo defar ko xam naa ko yow xam nga ko man xam naa ko te ñun ñaara fi nekk ci école waaw kon lu tax duñ ko soppi dañoo war a taxaw soppi ko nax soppi gi fan lay tàmbalee mooy dañoo war a yàq dool firi liggéey firi na tubaab ya defoon yàq xam-xam yëpp ci seenu làkk ñu noonu la ñu war a jël weet buñ jël xam-xam yooyu ñu yàq ko nax ci ndabal wolof tàmbalee di jàngale wolof bu ko defee xam-xam jàpp ni ci lépp maire yi jaay caaf sax dañuy mën a yor seeni téere di dawal parce que téere yi ci wolof lay doon damaa juum waaye damaa waroon a indaale téere wolof yi fii waaw benn yoon xëy na su amee xam sa léegi gis naa mu bind ko di laal bind ko ci wolof ci wolof nday saat réew mi firi nañ ko ci wolof mu neex buy bëgg a dee nag jàngale ak ni ngoog xam nga da nga koy dawal yenn jotaay xam ko nday saat réew mi li ñuy wax constitution firi nañ ko ci wolof xam nga da ngay xam ne réew mi kat lii mooy saat yi nangam ak nangam te saat bi moo ci gën a naqari mooy loolu bi ñu ko defee ci wolof laa gis ne ñu bëri ci lañ ko xam bala nga fay nekk président da ngaa dégg français loolu day lu xor loolu jar na génn ci mbedd yi di mars loolu xel na nguugu mooy yéen ku am xel ci yéen warut a jiite ñun France ku ñu yar moo fiy tege fekk am réew nga ak ma fekk la sa kër na la sa kër gi ki koy jiite day dégg sama làkk man non pas sa làkk mais sama làkk xel na nguwul loolu moo tax ñun yi ñu war a waxtaane dëgg nit ñi waxtaane ko kon du yooyu jafe-jafe la am na solo waaw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jotaay bi mel na ni waxtu yi nag xam naa waxtaan wee neex waaye mi ngi dox bu baax a baax ni danoo seetlu ni wolof waaw ba tey nee na danoo seetlu ni wolof ñi ngi commencé ci xam valeur am ba di ko insérer ci enseignement universitaire yi mais taxul ñu bàyyi ci xel wala di ko appliquer lan mooy problème bi waaw loolu ndax ñu bëri jëguñu ko fi mu toll boo demee ci jàngune yi jàngune mooy université jàngune bu Dakar wala jàngune bu Ndar wala sax bu Thiès dañ fay jàngale wolof am na fa waaye état ba na mu ko fa dugalee da ko faa dugal comme làkk foofu jànguñu xam-xam de làkk wolof lañuy jàng mi ngi mel tey ji yow xale bi ngay jàngal arab ñu dugal français muy jàng làkk yooyu yëpp ay nax la ñooñu làkk lañuy jàng ñooñu bu ñëwee ci kippaangu gi ñu leen di jàngal wolof dañuy tàmbale waat doonte jàng nañ ko fa ñaareel dañ leen di tàmbale waat a jàngal ndax jàng moom baaxul làkk wolof lañ leen di jàngal loolu ay nax la yoo xam ne bi gars yi jugee na dañoo war a jàng ci làkk bi nguur gi gaaw daan ne dugal nañ wolof ca jàng ne dugal nañ wolof fee pour ñi xamul dara dal mais ñun li ñuy kaas du ñuy jàng wolof ci école yi dañ ne nañuy jàngee xam-xam ci làkk yi dama xamul ba xam nit ñi wax jooju dañ ko déggam déet maanaam tey xale bi li nga koy jàngal ci taarix misaal li nga koy jàngal ci mathématique ci wolof lañ ko koy jàngale ndax xam-xam bi mu dugg ko parce que xam-xam ak làkk bokkuñ xam-xam làkk buñ ko waxee mooy ndab mooy defukaay bi mooy di mooy làkk café gi ma sotti mooy xam-xam kon nag nga jël ab kopp di ko jàngale ay nit ñun mooy li ñuy def ci suñu jàngune yi kopp lañ leen di jàngale wala ndab loolu amul solo tamit tubaab càmm gi tàmbale nañ di jàngale làkk wolof yi dugg na téere yi sax xam naa benn yoon naa ko indi surtout am na ñetti téere yu ñu defal ko yu wolof mais loolu càmm gi sax yoru ko loolu programme bi ñu wax USAID ñoo ko yor waaw mooy programme mu Amérique boobu ñoom ñoo ko financé ay milliards lañ ci def ñooñu lan lañ ci jublu wolof tubaab dañoo yeewu gis nañ nit ñi di tëb naan nañ jàng làkk bi ñu dugal làkk wolof ñoom financé ko américain yoo ko financé ngir xale bi mën a gaaw a dégg tubaab dugaluñ ko ngir ñu ci jàng xam-xam ne déedéet xale mathématique yi ñëpp fi doon ci France lañ koy def dañ koo dugal ngir xam dañoo gis ne ci àdduna bi xale pour nga koy jàngal beneen làkk boo ko jàngalee làkkam ba noppi ba mu mën ko pour mu jàng beneen làkk day yomb ñu ne kon nañ dugal wolof jàngal ko ngir mu dégg français waaye xam nga ne tubaab du jëriñ sew la xam nga tubaab du jëriñ milliards ñun ñoo war a yeewu xefet tubaab du jóge fee jëriñ kan mooy jóge fee jëriñ milliards jox la ko xëpp la ko naan la jàngal saw làkk kenn du ko def xalaatu ko bu ne la wóor ne kon bu la joxee milliards am na yu ñu la ci suuf on doit poser da nga maanaam question yooyu da nga ko war a poser la ne ca suuf ndax mooy loolu kon dañoo ñoom financé loolu ngir xale bi ngir gaaw a mën a lire ci France ndax biñ ko njëkkee def dañ koo testé jël li ñuy wax ay classe test gis na xale yi njëkk a jàngal wolof boo duggee ñoom ci français bi ñooy gën a xarañ fuuf xale yi nga xam dañoo ñëw am juróomi at rek nga tàmbale ñoom ci français bi ñoom test boobu dañ koo def ba noppi
biñ ko defee gis na kon kon kat ñu jàngal ko wolof ba noppi soo ko jàngal français mooy gën ñu ne kon nañ dugal wolof mais dugaluñ ko ngir ñun ñuy jàng wolof déedéet moo tax ma ne yooyu yëpp ay xeetu tàppale la ngeen war a xam sew-sew yooyu ñu seppi ko tege ne le xool ñun luñ teg ñun ndax li ñuy wax mooy xam-xam yëpp dañ ko war a jàngal ci wolof làkk buñ ko koy jàngal ñu jàngal ko maa ngi bis fen mën a jàng làkk jëfewul man maa ngi ci plateforme yoo xam ne ma ci jàngale làkk jëfewul diggante yi gàtt boo duggee ci Telegram dama ciy créé ay canal di jàngale ay syllabaire nangam ay làkk diggante bu gàtt nit ñi dañ koy man parce que xam naa expérience bi maam jëfewul jàng làkk tey jii British English bii nekk Dakar boo fa leen jàng anglais ay 5 mois 6 mois da ngay làkk anglais noo ko bëggee bu dee français boo fay xaalis da ngay làkk français noo ko bëggee jàng si yooyu jëfewul làkk kese nii jëfewul mais ñun li ñuy wax mooy xam-xam mooy li jafe xam-xam nag xel na nguur nga koy joxe ci weneen làkk kon ñun li ñuy kaas buñ nañ jàng kaasul nañ jàng wala jàngum ñun xam-xam la ñuy kaas dana nag xam-xam bi jumtukaay aalaat bi biñ ñu koy joxe na doon wolof loolu nag ñu bëri dañoo am jafe-jafe ngir dégg dañuy jaar da ngay dégg ñu la wolof kay am na jàngu ne wolof am na ci université mais université làkk wolof la ñuy jàng xam-xam ba ña ngi koy jàngalee ci français ci ndool droit mathématique physique chimie SVT yooyu boo koy jàng ci université bi jàngoo ko ci wolof médecine jàngoo ko ci wolof de ci français lañ koy jàng demal université da ngay gis étudiant médecine yi njàngaan yi muy étudiant yi da gis ñuy jaabante di mbokkal rek xam nga loolu ñuy jàng France defuñ ko wala kuy jàng Angleterre mbokkal rek la ñuy def parce que làkku jàmbur la boo mbokkul doo validé doo jàll loolu ñun ñëpp xam nañ ko ñun ñii bi ñu nekk université noonu la fi ndool prof bu la joxee cours nii ay cours yow mbokkal ñun dañ daan téye suñ kii nii ci amphi yi di doxam mbokkal rek parce que jaar nañ ci noonu lay def doo jéem a sax xalaat naan lii laay def ak nangam laay def doo ko xalaat mbokkal ngay def loolu du xam-xam noonu ngay toppee ndax ba doctorat da ngay mbokkal lii maa la ko wax mbokkal rek ngay def boo paree ndax yow loo mën toog nii di yàbbi ndax léegi li duggoon moom ngay yàbbi di wax rek lan moo tax mënuñoo defar dara maa ngi koy wax sànq ba tey te pourtant domaine boo dugg am nañ ci ñun naan ay docteur ba ci arabe bi ñi ñuy wax ay docteur ci arabe bu ñëwee fi lu ñu def yow xam nga li ma am lan la ñuy def bu weesoo conférence wax ma luñ mën a def lu ñu jëmale kanam ay conférence yooyu naan wëpp yoo xam ne man wëpp yi bi seen mën a wëpp Maodo woo maam wëpp yi ñuy développé buñ doon jàng wolof léegi da nga koy bind xale yu ndaw yi ku ko soxla dem fee dawal mais wëpp yooyu nga toog ndax di ay waxtu xale yi seen xel yi di nelaw ana tey boo doon wax ak ñoom ci wolof yi set wecc xale yi di dégg li nga wax seen xel day jeqeeku ñuy xalaat kon maanaam loolu arabe bi comme ni ñuy séparé ata'lamu diini ata'lamu arabiyya ata'lamu diini bi mooy xam-xam bi ñu def ko ci wolof léegi dañu bàyyi ata'lamu yi rek mu nekk langue loolu moom làkk wala lay jàngal nga dégg làkk arab ngir yow boo bëggee tey di dem Arabie Saoudite wala nga génn ci àdduna bi làkk moom jumtukaay la ci yow ngir ñooñu la ñuy jàng nga xam est-ce que xam nga baax li ma wax waaye nag ata'lamu diini bii lu tee ñu def ko ci wolof xaala rasulullahi kay doo wax yonte yàlla bu sell bi nee na yàlla ko yàlla doon la xéewal ak mucc nee na nangam xam nga lii boo ko waxee mairie ci kër gi sax dégg waaye foog nga defe naan xaala rasul di ko xëcc ka taabi loolu yaa ma gën a yooyu nag xeetu yaras yooyu moo fi war a jógee nax ba ci français aussi buñ dee làkk noonu lay demee foog ñu xëcc ci français bi nangam dégg français moom jëmewul am réew kara même tafsiru Quran bi sax mën nañu ko indi ci wolof bi sëñ seexu naa loo nga am alxuraan firi na ko ci wolof téere bi am na firi na lépp ci wolof maa ngi tàmbale ci turu yàlla nangam mu leer naññ ci yow firi na ko ci wolof boo liggéey ci kippaangu ñi ay ñu ku mel na ñoom mayeeri nga xam ne jëwrin la jëwrin ju mag la moom la ñuy wax topp jëwrin mooy vice président ndax njaatige gi mooy sëñ Cheikh Lo ak ànd ak ñoom sëñ bëgg Bamba ñooñ ñoo sos kuréel gi ma nekk muy wax te ñooñu ku ci jaar ci ay tubaab yi amu ci te jàngal nañ ci ay junni nit tey taxawal yoo xam ne kenn